mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara seen mbokkum daara seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou moo ñëwaat ci daara rek mooy am waxtaan yi ñu daan wéyal doon ko seq ak yéen muy jàng ak jàngale ak jàngulu ak dimbale koy jàng ñooñu day ñoom ñoo bokk woto buñ dugg oto ba nag léeg-léeg day kenn ka day doon chauffeur ba rek kaja des nekk apprenti ba kaja des nekk client ba waaye li ñuy doon loolu ñoom ñëpp nag fu oto ba fanaani ku wàccut dan la fa fanaanali kon kiy jàng ak kiy jàngale ak kiy jàngulu ak ki bëgg ko jàng ñoo bokk wata kenn rek bokkul ci oto bi de mooy koo xam ne jàngut jàngalewut bëggut a jàngale bëggul koy jàngale bëggul it koy jàng wala iyaasu billaahi taala kon nag waa alxuraan ñu ngi koy wax fii ci àdduna muy tur woo xam ne xëy na yéemut ñu bare li tax yéemut ñu bare nag mooy fi waa alxuraan di dëkk ak nañ fay dëkkee ak condition yi ñuy doxee mooy condition yoo xam ne dafa dëpp wut ak bakkan daa metti moo tax waa alxuraan yi àdduna kenn du leen gestu waaye ahlul quraan yi ahlullaahi de moom suñ demee ba bis penc ba waa alxuraan di ñooñ yàlla kenn ku nekk da nga ne woon ngéej a bokk ci waa alxuraan nag moo mat a leeral waa alxuraan mooy ñi nga xam ne bëgg nañu alxuraan ñor na leen bokk boole nañ ko ci seeni programme ci jàng ga ak mokkal ga bu fekkee mën naa nekk ak xam la suñu borom santaane ak la mu tere ñu jéem a taxaw ci cantaanay borom bi te daw tere yi loolu mooy ñooñ alxuraan ki jur doomam jàngaloo ji ko alxuraan ci ñooñ alxuraan la doom ji jàngaloo alxuraan ci ñooñ alxuraan la sëñ daara bi toog di jàngale di jàngal doomi jullit yi alxuraan ci ñooñ alxuraan la ki nga xam ne yàlla wërsëgal na ko yakkal ko mu tibb ca lañ ko yakkal jox waa alxuraan kookee ca ñooñ alxuraan la ñii nag su ëllëgee si biir ba ñuy woo ñooñ alxuraan ñoom ñëpp daañu maase wuy ji ndax dañoo duggoon ci oto bii nga xam ne mooy oto ñooñ alxuraan mbokk yi léeg-léeg nit ki dana toll ci jàng xel ma neex lool yomba jàngal lool mu bëggum jàng lool yàlla def wërsëgam ci alxuraan muy am kaang mooy ku mokkal alxuraan ci anami mokkal lañ yëpp nag ndax mokkal dafa bari ay façon mokkal mën koo tari mokkal wow ba mën koo bind te doo ko xool loolu lépp ci xeeti mokkal yi la man koo jàngale it ni nga ko mokkale nga mën koo jàllale ci keneen loolu itam ba tey xeetu mokkal la loolu ab cër la bu suñ borom di jagleel nit moo tax borom xam-xam yëpp dëppoo ci ne alxuraan mokkal gi bu ko ñenn defee mu wàcce ña ca des ndax ñëpp lañ ko waajalut dañ ko waajalal ñenn loolu ñëpp dëppoo nañ ci kon nag ñi ko man ci lay tàmbalee incha allah rabbi ci leeral ngeen topp na ki toll ci war koo man lu dox digganteem ak mu man ko rek loolu gaaf la musiba la ci kookee kon way juru ne bu sa doom jekkee ci man alxuraan war ngaa def la tout fexe ba man ko su ko mënul it nga fexe ba man ca dara loo xam ne dana ko mën a boolee ko xam-xam mën a jaamu yàlla man di topp yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon man gi ci kim war mooy ki nga xam ne am na qaabiliya te mooy am na jàkkaarloog alxuraan goo xam ne xelam nangul na ko mu man di jàng te du fëtt du fàtte kooku nag ku mat a taxaw la bokk yi ndax lu bari ci nit ñi dañ leen a tahmish dañ leen a éliminer ci benn façon éliminatoire bu doy waar xale bu yew bu njaxlaf bu xarala bu forox ñu sàggane ko bàyyi ko mu mel ne fa su mbërëg di taxawaalu soit way juróom amul soxla ci jàngum alxuraan jàngaloo ji ko soit jox na ko keneen koo xam ne moo yor ay responsabilité am te jàngaloowu ko loolu day dara yeesu ko ci kaw suuf bari na mag ñuy dox seeni xel rëy lool buñ nekkee ci mbooloo buñ jëlee parole ñëpp yéemu te boo leen laajee ñu ne jàngunu jooju nag boo leen laajaatee dañ naan la déw a tax jànguma waaye xam nga ne ki mën a fent ay wax ci biir mbooloo man ko faram fàcce ba mu leer kooku ku ko jàngaloon alxuraan mbaa nga jàngal ko xam-xam da nga wut benn orateur ay waxkat yoo xam ne macha allah rabbi danañ mën a jëriñ diine danañ mën a jëriñ société bi
kon loolu bàyyi ab yàq ba mu forox nga door ko yàkkale ji loolu lay nirool. bi ki des ki toll ci man alxuraan di ndaw mën a defi lu ne te lu ko neexoon bu koy defi kenn du ko tere mu dagg lépp toog di jàngale te yàlla tax yow nga mën koo jàppale suñu borom yekkal la yekk bu rëy bu doon bu sakkan amoo soxla ci kooku nga di ko bàyyi ba mu niil di ko bàyyi ba mu nekk ci ay njaqare di ko bàyyi ba yàgg bëggatul dara ci luy niroog toog jàngale li ko waral mooy dafa amul ñu ko jàppale ba mu mën a saxal lim jàngi woon. loolu bokk yi mi ngi fi ne gàññi nag ci sun doom yeeg sun sët yi ñu mën alxuraan jekk ko lool seeni xel yàqoogul demagul fenn ñu bëggoon a samp daara te mënuñoo fexe ba samp ko seeni mbokk di leen romb gauche droite jàppale wuñ leen ba loola wees. loolu bokk yi yàq mënu koo féete kaw ndax na nga yàqi woon ca doom ja ba jàngut yàqalaat nga jàngalekat ba jàngalewut. benn borom xam-xam dana nag aw xeet boo bëggee ñu arrière bu leen dóor bal bu leen tëj kaso bu leen dóor bu leen xas bu leen saaga. ñu ne ko nu ñu nooy def mu ne da ngay di fexe ba ñey jàngale bu leen kenn xeemeem ñey jàngit bu leen kenn dimbale. da ngay fexe ba ñey jàngale bu leen kenn xeemeem ñey jàngit bu leen kenn dimbale. nee na soo ko defee rek woo xeet ummi yu la dugg na ci domaine nilaar a ngoog ndax kiy jàngale bu ko kenn xeemeemut amul benn fayda duñ ko boole ci dara tekkiwul dara ci biir société bi kon kiy jàng dañ naan ko boo màggee rek nii ngay mel. su ko defee nag ñu favoriser kan ka xamut la ñuy yëkkati ngir alal mbaa ñu yëkkati ko ngir dayo mbaa ñu yëkkati ko. ok bokk yi ñu ngi jégalu ci dog-dog boobu appel la woon. daara ba àdduna sosoo ba tey ñi nga xam ne ñoo ci doon jàng ak di ci jàngale ak di ci jànge ak di ci yóbbu kuy jàng ñooñu ñooy defar daara ñoo koy xeex. ñeneen ñi ki des nag seen yoon daa nekkul ci daara ndax bu fekkee ndimbal daara am naat ba mu amee tàmbaliwu tey yàgg lool biñ leen tàmbalee dugal ci ay programme it boobaak léegi yaakaar naa ku leen di xaar ci añ ak reer rek ndékki doo añagun doo reeragun doo ndékki. xëy na nag yàlla mën naa soppi jamonoom ba ëllëg waa daara di am ay financement yu jógee ci yeneen barab weddiwuma loolu. wala kulli xaalin ñun ñi ko seq daal noo ko moom noo ko war a doxal noo ci war a jàppalante te di ci diisoo te it di jàppale ñi nga xam ne ñoo bëgg a jàng ñuy am xam-xam ñi bëgg a jàngale it ñu jàppale leen bu baax a baax bañ mën a toog stable jàngale. la waaje waxoon nag ne xale bu xamul dara nga jox ko sëñ daara bu amul dara te jox ko sëñ daara ba dara te bëgg xale ba xam dara yaa gën a xam ne xale ba du xam dara. seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Salim Mbacké moo ñëwoon ci atub Mawridu Zamaan fi ulumil Qur'an wéyal boole yi ak ndénkaan yi di leen sant di leen gërëm di leen baal xaq te di leen ko baalu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.